xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. TikTok ay audio privé yu Adji Mass moom mii day moo daal di enflammé toile bi. célèbre tiktokeuse bii di Adji Mass moom mii day moo nekk au centre d'une vive controversée ginnaaw divulgation de plaisir audio privé sur les réseaux sociaux. ci ab enregistrement boo xam ne nag daal moom Adji Mass mi doon na échanger lors d'une conversation privée ak kuy tur Mimi créatrice de contenu bii nag daal doon yëkkati ay propos yoo xam nag daal yu doy waar la jëmale ko ci ay nit yu bëree bëri day influenceur sénégalais bokk na ci Mame Ndiaye Savon Nogay Kara Mamy Cobra ak Fanta Mboup. diffusion de ces audios nag daal na suscité nombreuses réactions ci li nga xam ne moo di toile bi daal di placé Adji Mass kon ci ab situation particulièrement délicate entre critique déception et prise de position internautes ci boobu nag daal ñi ngi interrogé wu ci li nga xam ni moo di confidentialité des séances privées. affaire bi nag daan na relancer également le débat ci confiance bi nga xam nag daal relation yi am entre influenceurs mi ngi ciy am waaye tamit ak divulgation yi nga xam ne nag daal mooy divulgation des conversations privées sur les réseaux sociaux. ba tey ci loolu yi ñuy laaj na kon daal jamono ji kan lañ mën a wóolu loolu yi di loo xam ni nit ñi ci boppam ñu ngi koy laaj wala internautes yu bëree bëri mbir mi daan na leen di sokke lool ginnaaw waxtaan boo xam ni waxtaan privé la mu ko doon amal ak koo xam ni jàpp na ni dañ koo seq koo kee day daal di jël audio ya daal koy fësal yaatal ko ba ñëpp jot ci mu nekk nag mbir mu yéeme te doy waar lool loolu kon di loo xam ni dal na ci kaw Adji Mass ginnaaw bu mu yëkkatee ay audio di jëw ñoo xam ni jàpp nañ ni ay àndandoom lañ muy wax lu ñaaw di ko jëmale ci ñoom di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.